Hello everyone, welcome back. E wala any mooy article défini article boo xamante ni day wane ne tur bi ab nangam la da ngay gis ci anglais baat bi avant muy ñëw ñu jiital a wala any loolu la ñuy leeral ci biir bu ñu paree tamit dañu leeral lan mooy other ak another bu nekk ba nga gën ko comprendre bu baax a ok bu fekkente ne dañoo bëgg a wax ne man ab nangam laa te li nga bëgg a wax ne moom nga nekk mu ngi commencé si lettre bu ñuy wax consonne lettre boo xam ne consonne la boobaa e la ñuy wax doog a indi nom bi bu fekkee ne vowel la nag any la ñuy wax doog a indi nom bi exemple fii ñu am ñeenti tur waaye nag wala ñeenti baat bokkuñu teacher tur la boo xam ne ñëpp ko mën a nekk loolu mooy common noun engineer ñëpp ko mën a nekk common noun la waaye abdu nom propre la noun du nom adjectif la lan moo tax ma indi ko nag mooy li mu commencé a exemple fii nii bu fekkoon ne dama bëgg a wax ma tànn ci mots yi ma bëgg a wax ne man ab jàngalekat la lan lay wax I am a teacher wala I am any teacher bu boobaa I am a teacher lay wax buñ ma laajee lu tax ma ne tee bi moo tax a bi du ñu ci dolli n waaye ñaari baat yi benn la ñu bu fekkee dama bëgg a wax ne ingénieur la lan lay wax I am an engineer mooy man ingénieur la mais est-ce que bu ma bëgg wax ne man Abdul man la Abdul lan lay wax Abdul pourtant boobu la commencé de mais nag bokkul ci ndax propre noun la bu ñu wax I am any Abdul dañu naan I am Abdul du ñu wax I am any alone ndax loolu adjectif la dañ naan I am alone kon ñoom ñaar ju bokkul ci règle moo tax ma ber leen beneen exemple pour nga gën a comprendre loolu wala laaj la ban moo ci jub su ma bëggoon a wax ne am na ambulance bu nekk ci biti lan lay wax there is a ambulance wala there is an ambulance lan laa ci wax good kon there is an ambulance lay wax lan moo tax mooy dañuy xool ambulance baat bi fi nga commencé bu fekkente ne consonne la la war a ànd ak waaye bu fekkente ne vowel la any la war a ànd ak te bii vowel la muy an ambulance ok kon bu fekkee dañoo am nom propre ak nom commun bu dee nom commun boo xam ne ñëpp ko mën a nekk any lay nekk bu fekkee dafa commencé vowel bu fekkente ne consonne la commencé e lay nekk exemple beneen exemple ni su ma ne Mr. Ba is ma bëgg wax ne Mr. Ba jàngalekatu anglais lan lay wax Mr. Ba is a wala any English teacher kooku dama koy bàyyi ci commentaire yi boo paree boo ko seetaanee ba mu jeex nga wax ma Mr. Ba any English teacher la ñuy wax wala Mr. Ba is a English teacher ba xam ndax comprendre nga li mu si jublu wala déet mooy ab léegi bu ñu demee ci beneen bi ma doon wax muy ñaari baat yi muy other wala another other ñoom ñaar ñëpp li ñuy tekki mooy beneen nga notalal bu baax ñoom ñaar ñëpp li ñuy tekki mooy beneen ok other mooy beneen another mooy beneen mais nañu ko leeral benn par benn nañu jël other lan mooy other mooy beneen boo bokkul ak bii jox nga ma benn man a jox ma beneen bu ma jëfandikoo other mooy benn bi ma jox nii jox ma beneen bu wuuteeg moom ci matière ci anam en tout cas daal nekkul benn loolu mooy other beneen bu bokkul ak bii ok nga déglu ko bu baax li ma wax other mooy beneen another tim mooy beneen mais bu dee other mooy beneen bu bokkul ak bii may wax loolu mooy other another bu ñu ko tasee baat bi ën la comme bi ñu romboon léegi et e ak any léegi any other moom la ñuy boole mu nekk another mooy beneen waaye bu mel ni bii ñu jël ci ñaari baat yooyu exemple pour nga gën ko comprendre bu mu ne give me other one mooy jox ma beneen bu bleu ak bu weex jox nga ma bu weex bi jox ma bu bleu bi mooy give me other one kon bi nga may jox bokkul ak bii give me other one mooy jox ma beneen bu bokkul ak bii da nga amoon ñaari bleu nag jox ma bu njëkk bu bleu bi benn bi nga ma njëkk jox dese nga beneen bi su ma ne la bring another one mooy indil baat bi dama ko soppi rek jëfandikoo beneen bring mooy indil mais give mooy jox bring another one mooy indil beneen
boo xam ne moom bii ñoo bokk bu mel ni bii. ok beneen exemple bu ma ne exemple bi nag mooy xaw a gën a difficile il faut nga bàyyi xel bu baax pour comprendre ko mën ko répondre. bu mu ne you have 3 phones mooy am nga lan am nga ñetti téléphone nga am. you have 3 phones léegi am nga 1 iPhone and 2 Tecno am nga benn iPhone ak ñaari Tecno muy ñett muy benn iPhone ak ñaari Tecno donc ñetti téléphone la kon ñaari ñoo bokk beneen bi bokkul ak ñoom mooy ñaari Tecno yi benn matière la waaye iPhone bi bokkul ak ñoom. ok léegi bu mu ne la nag please take the iPhone mooy jëlal iPhone bi léegi des na ñaar donc 3 la woon benn iPhone ak ñaari Tecno ma ne la jëlal iPhone bi ñaata moo des ñaar léegi lan lay wax and give me bu mën a jox ma lan moo ci topp loolu tim nag ma ko bindee ci commentaire yi. ñetti téléphone la woon benn iPhone ak ñaari Tecno ma ne la jëlal iPhone bi lan lay waxaat give me bu mu ne give me comme jox ma lan lay wax other one wala another one maanaam another one wala other one lay wax. okay there were 3 phones 1 iPhone and 2 Tecno. okay now please take one or take the iPhone. after that give me lan lay wax another one wala other one. loolu nag dama koy bàyyi ci commentaire itam nga répondre ndax boo dégluwaatee wala nga playaat ko di nga comprendre lan nga ci war a wax give me another one wala give me other one. ok pour fàttalil ñaari baat yi lañu amoon muy article défini comme wala définir comme mooy ab wala muy ab ba léegi mais benn moo la lan moo leen wutale mooy bu fekkee article bi dafa ñëw beneen noo topp ci noo boobu bu fekkee consonne la commencé rek lay nekk comme a teacher waaye bu fekkente ne noo boobu voowel la commencé comme ambulance bu boobaa an ambulance la ñuy wax. beneen bi mooy baatu other ak another bu dee other mooy beneen bu bokkul ak bii beneen matière bu dee another mooy ci même matière waaye beneen. ok bi nga xam ne mooy si mujj nii nag ma fàttalil ko mooy bu ma ne am nga ñetti téléphone benn iPhone ak ñaari Tecno. ok jëlal iPhone bi jox ma lan lay wax give me other one wala give me another one kooku nag comme li ma wax rek dama koy bàyyi ci commentaire incha allah. thank you bye bye.